أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن اتبع سيرتهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن الشيخ الخضيم القائل الحمد لله المجيب ذي القدر من قصنا فضلا بليلة القدر وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit ñi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen baalu xaq te di leen baal te ñaan yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu baal te boole ñu jéggal di dolli di ñaanal bu baax a cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom bi dolli ko fa yàgg lool te mu ànd ak wér ci barkeb sëriñ bi waaye itam di baalu ñëpp àq ci weer wi ñu nekk muy weeru koor di cheikh Ramadan al Mubarak waaye tamit guddi gi nga xam ne incha allahu taala moom lañu fas yéene waxtaane muy guddi laylatul xadr waaye dama xaside gi nga xam ne mooy miftaaxu nasr nga xam ne Sëriñ Tuubaa da ko bind muy xaside goo xam ne xaside ñaan la waaye nag ñaan yi nga xam ne moo lañ war a ñaan ci guddi gi nga xam ne mooy laylatul xadr waaye kon nga xam ne xeetu yi sallallahu alayhi wa sallam seeni at baaxoo di bëri ku ci dund téeméer at rek bëri na bi loolu amee nag suñu borom daal di wàcce aw saar daal di xamal yi sallallahu alayhi wa sallam ne ko danaa leen jox li nga xam ne moo laylatul xadr nga xam ne moo gën junni weer laylatul xadr xayrun min alfi shahr loolu waral saar di wàcc baada auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim inna anzalnaahu fi laylatul xadr ma adraaka ma laylatul xadr laylatul xadri xayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xatta matlai alfajr sadaqallahu alazim kon suñu borom bi subhanahu wa taala jox na xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi goo xam ne bu ñu ko taxawoo ci ni ñu ko war a taxawee màggal ko ci ni ñu ko war a màggalee moo gën jaamu yàlla ak junni weer ndax xayru la wax xayrun min alfi shahr moo ko gën Sëriñ Tuubaa nag daa ci bind xasida goo xam ne mboolem lu waay war a ñaan ci guddi gi rek Sëriñ Tuubaa dëxëñ na ko ci ndax moo dàq ñaan ñëpp te itam bokk ni teggi ni ñaan boo bëggee nangu la sax ñaan ngay ñaan sax ñaan nga koy jaar ci ñaanu gaañu baax ñi rawatina ko mel ni sëriñ bi waaye itam di def tawassul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci bis yu màgg yeeg barab yu màgg yeeg yooyu yëpp xam ne sëriñ bi dëxëñ na ko ci kon xasida gi moo tàmbalee fii mu ne haza lii miftaaxu nasr mooy caabi ndimbalul yàlla fii duaay laylatul qadr ci ñaan ci guddi laylatul xadr ngeen duddee xasida gi caabi ndimbalul yàlla ñépp a ko ajowoo noonu la sëriñ bi tuddee xasida gi mu tàmbalee ci alhamdulillahi al mujibi zil qadar man qassana fadlan bi laylatul qadr mu ne alhamdulillahi cant ñeel na yàlla al mujib yàlla mi nga xam ne mooy aji nangu ñaan waaye itam zil qadar suñu borom bi nga xam ne mooy borom kattan mooy borom dogal bi mu ne man yàlla ma nga xam ne qassana jagleel nañu bi fadlan ci ngëneel rek bi laylatul qadr ci li nga xam ne mooy laylatul xadr suñu sëriñ bi dafa wax ne mu ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy aji nangu ñaan al mujib waaye itam suñu borom bi nga xam ne mooy borom dogal bi moom mi nga xam ne moo ñu jagleel guddi gii nga xam ne mooy laylatul xadr nga xam ne ngëneel la mu ne muazziman moo laylatul xadr de lu ñu màggal la li sha'niha ñeen mbiram fi dëhri ci jamono xataa xadat bu mujj xayran mu gën min alfi shahrin ci junni weer comme ni ñu ko waxee woon sànq mu ne laylatul xadr de lu màgg mbir la ci jamono ba nga xam ne ren ma mujj sax moo gën junni weer nga xam ne bu ñu ko doon xayma dee toll ci juróom-ñetti fukki at ak nàngam yoo xam ne jaamu yàlla la
mu daal di teg ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne summa salaatu wassalaamu abada ala allazi xayral bariyati bada mu ne summa salaat topp dolli teral wassalaamu ak dolli musal abadan ba faawu ala allazi yàlla nekk ca nga xam ne bada feeñ na xayral bariyati di gën di mindeef sallallahu alayhi wa sallam. kon gis nga sëriñ bi fi mu ubbee ñaan gi mooy ci tawassul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñaan goo xam ne danga ko tijjee ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëjee ko ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan googu de ñaan gu ñuy nangu la. mu ne muhammadin kookee nag moo di muhammad wal ali ak ay ñoñam wa sahbi ak ay saxaabaam alkiram ñe di way tedd ma zafira li feek tuufu na addaai aji ñaan ja bi afdalil maram ci gën di càkkutéef mu ne salaatu ak salaam googu de mu ngi koy ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak i ñoñam ak i saxaabaam li feek ki nga xam ne mu ngi ñaan mu ngi tuufu mu ngi am li nga xam ne moo liy bëgg te loolu moom du leen di am ndax képp koo xam ne yaa ngi ñaan rek suñu moom dana may la ngay ñaan id'uuni astajib lakum mu ne haza wa inni al yawma zu istimtaar min al karimi kullama awtaar mu ne haza yëgal ne haza jàppal li wa inni naka man al yawma tey jii de zu istimtaarin borom sàkku la waaye sàkku goo xam ne dafay mel ni taw nga xam ne sàkku goo xam ne daal sëriñ mi ngi sàkku lu bëree bëri loo xam ne ay xéwal yu bëree bëri la mel ni taw mu ne maa ngi koy sàkku minal karimi mu tukkee ci ku tedd te moo di yàlla suñu borom aji tedd kullama lépp loo xam ne awtaar aajo la mu ne tey daal samay aajo maa ngi koy sàkku ci suñu borom bi subhanahu wa taala bi nga xam ne mooy aji tedd ji mu tàmbalee di ñaan nag moom sëriñ bi kon nañu wax amin mu ne yaa rabbana bi fadli hazihi layla fastur maayba wasma qawlati mu tàmbali ne yaa rabbana yow sunu boroom bi fadli hazihi layla maa ngi lay ñaan ci ngëneeli guddi gii nga xam ne mooy guddi leetul xadr mu ne ko fastur yàlla na nga ma suturaal maaibiya samay ayib waaye tam mu ne wasma yàlla nga dégg xawlati ma wax mooy yàlla nga nangu sa ñaan kon sëriñ bi li mu njëkk a ñaan mooy yàlla na suñu borom suturaal ñu suñu ayib mbokk yi loolu lu am solo la ndax ku ci nekk rek am ngay ayib moo tax ñu ne ku ci ne say ayib bi bopp dalaa war a doy walis ayib bi keneen te li fi nekk kat mooy sutura ndax balaa na koy gis di ko naw mbaa nga di ko ñee mbaa nga di ko fonk mbaa nga di ko màggal suñu borom di ko suturaal rek waaye bu la wanoon la muy def dëgg-dëgg amaana doo ko def waaye sutura suñu borom moo yaatu moo bëri lool moo tax sëriñ bi ñaan yal na yàlla suturaal ñu waaye itam yal na yàlla nangu li nga xam ne mooy suñu ñaan ba tey mu ne yaa rabbana bi fadli haza al yawmi aslih umuri wa umura qawmi mu ne yaa rabbana suñu borom maa ngi lay ñaan bi fadli haza al yawmi ci ngëneeli bi la bis te mooy leeratul xadr aslih yàlla nga yéwénal umuur yi samay mbir waaye tam wa umuura qawmi ak mbiru sama ñooñ sëriñ bi ñaan na ci barkeeb bis bi ci barkeeb guddi gi suñu borom yéwénal ay mbiram waaye tam yéwénalaale mbooleem mbiri ay ñoñam waaye tam mu ne yaa rabbana yow suñu borom bi fadliha maa ngi lay ñaan ci ngëneelu bis boobee nga xam ne mooy laylatul xadr mu ne uj fi yàlla nga fekk kullama lépp loo xam ne yadurruni danañu lor waaye tam mu ne ko ijjaal yàlla nga def alhuda njub sullaman muy suñu échelle yi nga xam ne ci lañuy jaar di yéeg dégg nga lim ñaan nee na yàlla na suñu borom bi fegal ñu lépp loo xam ne danañu lor waaye tam yàlla na suñu borom def li nga xam ne mooy njub mu doon échelle mu doon ascenseur bi nga xam ne ci lañuy jaar ngir mën di yéeg ndax njub dafa nekk loo xam ne am solo la sëriñ bi nga xam ne tallahi laysa yanfaw shaxsu gada inda xulul ramsihi gayrul huda nee na doomu aadama bu faatoo bañ teg ko ci kuus bàmmeel sëriñ Tuubaa nee na amul lenn loo xam ne dana ko fa jëriñ dul ak njub moo tax mu ñaan njub yàlla na doon yéegukaay bi nga xam ne ci lay jaar di yéeg yàlla nañu ko yàlla defal waaye ba tey mu ne yaa rabbana yow suñu borom bi yum niha ba tey maa ngi lay ñaan ci barke guddi googee xëpp yàlla nag ma may li nga xam ne
mooy aljanaana aljana waaye itam wa tahhir yan na nga laabal liya ñeel ma aljinaana xol ya. gis nga aljanaan mooy firi aljana, aljinaan mooy firi xol. sëriñ bi dafa ñaan suñu borom ci barkeeb guddi gii yal nañu si yàlla may li nga xam ne moo di aljanna waaye itam yal na ci yàlla leeral te laabal li nga xam ne mooy suñuy xol. ba dem ne yaa rabbana yow suñu borom bi jaayiha ba tey maa ngi lay ñaan ci barkeeb guddi googee hëb lii yal na nga may wali ummati waaye itam yal na nga may xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an nuurayni li nga xam ne mooy leeru adduna ak àllaaxira fi daarayni ci ñaari kër yi te mooy adduna ak àllaaxira. sëriñ bi ñaan na ci barke guddi gi suñu boroom may ñu li nga xam ne mooy leeru adduna waaye itam ñaan na ba tey mu may ñu li nga xam ne moo di leeru àllaaxira. waaye itam ba tey mu ne wasluk yàlla na ñu sóob wasluk binaa yàlla na ñu sóob nëx da najaa in ci yoonuk mucc wa falaax akuk texe waaye waj zub yàlla nga ñoddi xulubanaa suñuy xol li suuf diin jëm ci dëddu wa salaax akuk mbaax akuk yéwén. kon ba tey rek sëriñ di ñaan ci barke guddi gi suñu borom sóob ñu ci yoonu mucc yoonu texe waaye itam mu ñoddi suñuy xol jëmee ko ci li nga xam ne mooy dëddu akuk mbaax akuk yéwén ay mbir. waaye itam ba tey mu ne wa awlinaa yàlla na nga ñu méngale saadatan ak texe goo xam ne taduum day sax wal faddu ak ngëneel wal faddu la ak ngëneel yaa man yow yàlla ma nga xam ne mulkuhu nguuram nga yaduum dafay sax ba faw. mu ngi ñaan ci barkeb suñu borom bi nga xam ne nguuram nga dafay sax ba faw mu defal ñu texe goo xam ne itam dafay sax ba faw ak ngëneel loo xam ne itam dafay sax ba faw. mu ne nag wasalliyan gën jaa dolli teral wasalliyan xayra salaatin gën jaa dolli teral wasalaamin ak gën jaa dolli musal ala lazi yàlla nekk ca ka nga xam ne min duurihi bokk na ca këram ya daaru salaam kër gi nga xam ne mooy këru jàmm mi daaru salaam. ba tey dañ ko julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën jaa dolli teral ak gën jaa dolli xéwal ak mucc. mu ne yàlla nekk ci Yonent bi nga xam ne bokk na ci ay këram kër gi nga xam ne moo di daaru salaam. muhammad mu ne turam nag moo di muhammad baabil huda ki nga xam ne mooy buntum njub naa fi roda ki nga xam ne mooy aji fekk li nga xam ne mooy di alkande naa il mada ki nga xam ne mooy aji sërim lef jaalit du jaa ki nga xam ne mooy uññi li nga xam ne mooy lëndëm ya mus warada diirub rod na. mu ne kon yeneen salaam yi nga xam ne diirub nekk ci jamono dafay nekkee woon di wuññi li nga xam ne moo di ay lëndëm wala ali ak ay ñoñam wa saxbi ak ay saxaabaam wa man ak képp koo xam ne daa ñaan na laka ñeel la maa aba li feek tuufu na bil fawzi maa aba li feek am na bil fawzi ci tuufu al azim tuufu goo xam ne tuufu gu màgg lay doon man ka nga xam ne daa ñaan na. mu daal li fekk ki nga xam ne ñaan na suñu borom mu ngi koy tuuf di ko may li muy ñaan yàlla nga def salaatu ak salaam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak i ñoñam ak i saxaabaam. kon xasida gi mbokk yi foofu la yem. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wassalaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. yàlla yàlla nangu ñaani waaye itam yàlla yàlla defal ñu dégg ak topp kàddu yi lépp loo xam ne jub na ci suñu borom la waaye itam lu ci dëng rek suñu jëmm yii la ñu doon jéem ak a laabirante mbokk yi di ñaan yàlla suñu borom lépp loo xam ne yiw la ci guddi gi làmboo na ko yal nañu ko yàlla boole defal waaye itam yàlla nañu yàlla nangul suñu koor ñu yàgg ko tee at yu bëree bëri ci barkeb shahru ramadan barkeb alquran wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.